asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax vidéo tey bi nag vidéo courrier AdSense la comme ni ngeen ko xamee heure bi courrier AdSense ñëwee ñu def ci vidéo am na quelques courriers yoo xam ne ñëw na fi balaa ñëw ci courrier AdSense yi nag am loo xam ni peut-être dañ ko gis benn nit boo xamante ni xam naa sax du ma ko manqué respect li ma naroon wax su ma ko waxee dama koy manqué respect mais nag fan yi wax yi ma wax ñu gis vidéo yi ma gis ñu teg ko te mu wax ko mu nekk ay wax yoo xam ni ñaaw na teg na ko ci Touba teg ko ci jumaay Touba wax ko tam ci li nga mooy grande mosquée de Dakar lim ne ay signe maçonnique dafa am loolu dañoo waroon jàpp ci loxoom ommat ko ne ko léegi dañ ànd ak yow ba Touba nga wan ñu signe maçonnique pour ñu mën koo dindi voilà bu fekkee kat ko doon liggéey moo ko fi def te yëguñu ko ñu mën koo dindi ba xam moom dina dem ba génne fa lenn luy nekk signe symbole bu am symbole maçonnique la ñu def ko noonu grande mosquée voilà. parce que nit ñi dafa am moom si boppam sax am na lu mu naan wax bu njëkk ba dana wax naan présidence bii nga xam ne fa lañ ko ni nga yàlla dafa xarañ daan wax naan présidence dafa bëri ay signe maçonnique mos naa dégg mu wax loolu ba ci gaynde ñaari gaynde yi ñi dem séq bunt bi nii mu ne affaire franc-maçon yi la quoi voilà mais bu fekkee dañoo bëgg a jël lépp loo xam daa nekk symbole ñu ne franc-maçon yi ñoo ko moom bu yàggee kon kenn dootul defarate dara voilà kon caméra yi sax ñuy filmer dinañ ne benn bët la affaire symbole franc-maçon la kenn dootu ko laal sa téléphone ñun la noo caméra bi filmé symbole franc-maçon la nga def at picc ñun la symbole franc-maçon la comme ni góor jigéen yi def accaparé maanaam li nga xamante ni moom mooy couleur arc-en-ciel yi accaparé ko def ko seen drapeau léegi boo solee yére boo xam ne sax dafa am arc-en-ciel ñu ne yére góor jigéen non arc-en-ciel du couleur góor jigéen du drapeau góor jigéen du yére góor jigéen góor jigéen yi ñoom ñoo ñëw jël arc-en-ciel ne ñoom dañ koo def seen couleur mais moomuñu ko ñëpp a ci yem ku mu neex nga sol lu arc-en-ciel te nekkoo góor jigéen parce que arc-en-ciel yàlla moo ko bind te yàlla mi ko bind moo rëbb góor jigéen yi bëri na lu muy taw ba pare ko xool asamaan sa gis arc-en-ciel ba arc boobu ngay gis mu def nii couleur yëpp nekk si loolu lu naturel la phénomène naturel la comprendre nga yàlla defal ko ñoom nag ñu xool ko mu rafet ñu gis couleur yëpp a ngi ci te ñoom comme dañ ne ñoom daal ñëpp a yem góor ak jigéen ñëpp ku nekk mën nga def lee ñu xool ñu ne nañ ko jël def ko seen drapeau léegi nit ñi bàyyi ko ak ñoom léegi bu yàggee ñu jël picc franc-maçon jël picc ne seen symbole la nit ñaalee ku defati picc fenn franc-maçon nga bu yàggee ñu jël benn bët ku ko def franc-maçon nga bu yàggee ñu jël gaynde ku ko def bu yàggee xoolal kenn dootul mën a def leen nag comme ni ñu utiliser baatu islam dem collé ko ak islamiste fi mu ne nii yéen ñi dama seetaan koo ci xam ne musulman nga su ma la waxoon islamiste nga ne non du ma islamiste su ma la waxoon jihadiste nga ne non du ma jihadiste ba dañu jël ay baat yoo xam ne baat yu collé si diine l'islam la ñu jël ko yokk ci leneen loo xam dafa négatif pour léegi ku ko déggati rek mu négatif ci say nopp comprendre nga voilà mais terroriste moo am ak ku dul terroriste mais dañoo jël léegi baatu islamiste collé ko ak terrorisme ba boo ko déggee da ngay defee ne terroriste la ñuy wax comprendre loolu yëpp ay manipulation la voilà gis naa sax yokk na ci yu garaaw yoo xam ni Sénégal niñ mel ak Maroc mu wax ay wax yu bon wax ko ki nga xam mooy buuru Maroc voilà moom xam naa bu fekkee marocain yëg nañ li mu wax ci seen buur bi je crois que dina toog temps bu yàgg dootul voyager te dugg biir Maroc waaw parce que wax yu bon la wax teg ko ci daru nga mooy buuru Maroc marocain est-ce que suñu waxoon wax yu bon yu mel noonu teg ko suñu président Diomaye dinañu neex du ñu neex te ba pare muy li si gën a bon mooy ay wax la yoo xam ni nit ki amu ci benn firnde Dakar wax gratuitement amu ci benn firnde voilà mi ngi mel ni comme li mu wax ci grande mosquée de Dakar waa nga xam ni Assane II moom moo ko defar non grande mosquée Assane II tabaxu ko grande mosquée de Dakar les Sénégalais ñoo ko tabax grande mosquée de Dakar loolu nag ñu bëri dañ ciy def amalgame même du moom sax ñu bëri daan grande mosquée de Dakar marocain yee ko tabax déedéet marocain yi tabaxuñ ko de marocain yi dañoo yëg ni Sénégal ñi ngi tabax ak grande mosquée seen buur jamono ba Assane II ñëw participer si comme ni nga mënee tabaxee Masalikul Jinaan kenn yëg ko ñëw participer ngay tabax grande mosquée Tivaouane kenn yëg ko ñëw participer ngay tabax grande mosquée Touba kenn ñëw yëg ko participer grande mosquée Obédène kenn ñëw de participer noonu la mel moom dafa yëg ni ñi ngi tabax Dakar grande mosquée mu participer ci da cee participer kese jeex na léegi nag entreprise bi nga xam ne ñoom lañ jëloon pour ñu tabax grande mosquée entreprise marocaine la loolu ak marocain yi dañ kaa tab mel ni marocain yi dañoo ñëw daal ñun amuñu lu ñu tabaxee jumaa tabaxal jumaa may ñu ko demul noonu de voilà dafa baax na nii ci dem dañuy gëstu xam nga tam internet bi léegi dafa bëri manipulation dafa bëri fen lu bëree bëri ci internet bi ay fen la lu bëri lu nit di taxaw di ko wax ak sérieux te léegi nag da ngay koy fen comme day wax sérieusement nag am yow doo dudde sax ni kii day fen fekk li muy xamu ci kaala wala kasiran muy mel comme enquêteurs yi doon enquête ci kaaw Aziz Dabala bi rek li ñu xamuñu si dara génnuñu seen néeg mais da ngay defee ne ñoom lañ jox dossier enquête bi ñu yor ko voilà
tellement bu ñuy fen dañuy fen ak sérieux voilà te loolu musiba la. léegi nag loolu dafa am ci réew mi dafa am ñoo xam ne dañu leen woo ay borom xam-xam buñ toogee dañuy wax bu kii nii waa te li ñuy wax dara du ci am. grande mosquée bi ñu koy tabax Senghor bi ñu ko lancé Senghor dafa doon def sax di dagg à la source fonctionnaire yi bu weer dee fonctionnaire bu ñu leen war a fay kenn ku ne da am prélèvement à la source bu ñu lay defal boo xam ne ci grande mosquée la doon dem ci construction bi. sénégalais itam di cotiser ñëpp grande mosquée ñëpp ci cotiser sénégalais yi moo tax jumaa sénégalais yi la sénégalais ñoo cotiser tabax ko. léegi nag ku ko dégg nekk benn réew ñëw participer ci léegi ñu comme roi Maroc ñëw na participer ci grande mosquée ñu bëgg ne moo ko tabax fekk tabaxu ko bu ci participer wuloon tam jumaa ji day taxaw parce que xaalis bi ko doon tabax mi ngi fi voilà loolu leeral buñ ciy def la te moom sax juum na ci loolu tam wax ci mel ni roi Maroc bi moom moo ñu ko sarax quoi may ñu ko en réalité defewul loolu c'est faux voilà. leneen yi mu wax nag moom ci ay détails yeneen yoo xam ni ay yu sew soin la yoo xam ni dafa dugg ci diggante tarixa yi affaire jaxase yoo xam ni wax yu garaaw a garaaw man daal vraiment jàpp naan daal Diomaye war na ci jël ay mesures parce que Cheikh Omar Diagne il commence à devenir un danger public waaw danger public la commencé nekk voilà waaw kooku danger la pour cohésion nationale danger la pour réew mi danger la pour stabilité réew mi parce que yi muy wax boo ko si nit ñi toppee bis dina ñëw mais dina yee fitna voilà te fitna nag day nelaw fitna buy nelaw nag voilà yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ fitna buy nelaw kenn du ko yee ndax bu yeewoo ay conséquences yi muy jur kenn mënul xam fan la mën a yem te moom wax na wax yu garaaw yoo xam bu ko ci nit ñi toppoon mën na jur ay fitna yu garaaw a garaaw a garaaw te nit président mënu la jël tabb la ci wetam ngay xëy présidence ba pare ngay génn di attaquer ay nit di xas ay nit comprendre nga loolu baaxul na ci jéem a dellu ginnaaw su ci mënul dellu ginnaaw président de la République jël ci ay mesures parce que bu ñu ko deful bu continuer nii nit ñi dañ ciy jëlal seen bopp ay mesures voilà. leneen li nga xam ne man teg naa ci man heureusement xam naa ba ma nekkul ba ma bokkul ci sëriñ yi parce que moo ci bokkoon parce que léegi-léegi tam sëriñ yi dañ leen di attaquer tamit benn attaqué boo xam ni ñu mel ni ñu absenté voilà dañuy bàyyi des fois sax da ngay attaqué léegi da ngay comme day attaqué Touba attaqué par exemple xalifa général des mourides attaqué mais pour nga gis dignité voix autorisée bu jug wax si day nekk problème day nekk yeneen sëriñ yi nga xam ne bu ñu waxee ñi sànni leen loxo kenn déglu ñoo ciy wax les fois comme day génn attaque xalifa général des Tidiane maanaam même chose da ngay gis ay oustaz ñooy génn di wax mais ñi nga xam ne bu ñu waxee ñëpp déglu leen ñu mën a interpeller état duñ ci wax te yu mel nii aux dignitaires yi si tarixa yi ñoo war a jug ñu interpeller ci Diomaye pour mu jël ay responsabilités am ci Cheikh Omar Diagne parce que mën na yee fitna boo xamante ni mën nañoo yóbbu foo xamante ni nekkul loolu la Sénégal soxla parce que fi mu nekk ni Sénégal li mu soxla dund bi seer na metti na chômage bi bëri na voilà fekk lu oyofal dund doomu aadama yi moom ci loolu la waroon di wax di communiquer stratégie yan la ñuy def ak Sonko ak Diomaye ak waa Pastef comprendre gouvernement bees bi stratégie yan la ñuy def pour oyofal dund bi stratégie yan la ñuy def maanaam pour njàng mi gën a baax agriculture ga si yooyu moo waroon nekk débat bi animé plateau yi mais malheureusement ku mel ni moom dafay biaisé liggéey bi nga xam ni peut-être état bi da koy bëgg a def te loolu baaxul loolu lañ bëggoon ubbee vidéo tay bi di ñaan nag tamit nit ñi ñu koy bañ a topp ci waxi dof yi bi wax noonu parce que tamit am na ñoo xam ne ay waxi dof la comme day xoolee ay dof nag nit ñi soit def ay pétition wala def ay plainte wala yoon bi gën a gaaw mooy représentant des khalifes généraux ñu dajaloo bind président de la république pour mu artu ko pour mu yemale ko wala mu artu ko su ko mënul ñu bàyyi nit ñi jëlal seen bopp seen ay responsabilité parce que réew bi ñëpp ko bokk voilà ñëpp a ko bokk ñëpp a fi cosaanoo ñëpp a fi ami maam te koo xas mën na la xas moo tax xas tey baaxut voilà loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ ko si wax voilà dama ko dégg nag wax li mu wax mu naqari ma loolu moo tax ma ne naa si wax si vidéo bi ba pare tamit xëy na youtubeurs yi ñuy bañ a tamit di ko multiplier parce que am na wax yu bon yoo xam ni léegi-léeg du jar multiplier quoi tamit voilà parce que boo ko multiplier day gën a tax mu am gëdd boo xam ni amu ko woon voilà te mu def ci lu garaaw tam ci wàllu diplomatie dëkk bu mel ni Maroc ak Sénégal seen diggante nga jël seen droit nga taxé ko yi mu ko wax sax man dama ko waxaat ni sax mu génn sama làmmiñ quoi mais yi gën a bon ci doomu aadama di nekk nga xam ne yàlla tukkaloon na ci àdduna moom la taxé roi du Maroc roi actuel bi nekk fi waxal na ko loo xamante ni waa Zadum loolu taxoon yàlla alak leen mu ne roi du Maroc loolu la voilà kon comprendre ngeen li ma bëgg a wax te loolu garaaw la loolu nag ñoom Diomaye war nañ ci wax parce que loolu mën na indi ay problème diplomatique voilà courrier nag bi ci jiitu mooy Ahmed Ba sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp moom mooy Baye Dame Dramé
sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi Mprot waaw Mprot sa courrier AdSense ñëw na waaw di nga xam sa tur Mprot waaw chaîne bee tudd noonu quoi. beneen bi si topp Mamadou Diallo sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi si topp Sagna Gabriel Pierre Pascal waaw Pierre Pascal sa courrier AdSense ñëw na. bi si topp Khadim Thiam yow dem sa courrier AdSense ñëw na. beneen bi topp Serigne Mbacke lay sa courrier AdSense ñëw na. beneen bu mujj bi Fallou Faye yow tam sa courrier AdSense ñëw na. Fallou Faye bi daa mel maa ko war a valider de voilà loolu mooy courrier yi nga xam ne ñëw na fi tey ñu leen di jox rendez-vous incha allah rabbi ñi nga xam nag dañoo formation Filmora bi da leen intéressé formation montage vidéo ubbi waat nañ ko incha allah démarré waat nañu formation Filmora bi commencé ko def mise à jour Filmora 13 la ñuy jàngale. képp koo xamante ni nga jàng montage ak logiciel Filmora intéressé na la nga jàng ko ci ordinateur formation bi ubbi na participation bi 25 000 francs la dinañ la jàngal nan ngay monter vidéo ci logiciel bi nga xamante ni mooy Filmora. logiciel bi nag ci ordinateur lay dox il faut nga am ordinateur pour mën a suivre formation bi voilà. xëy na du ñàkk jamono bu ñu ko temps maye dinañ def formation boo xam ni ci peut-être nekk Filmora sax peut-être ba léegi parce que Filmora am na application bu am solo tamit. wala CapCut wala beneen def formation boo xam ne pour ñu yor téléphone la di montage ci téléphone incha allah mais pour l'instant formation bi ñuy def mooy formation montage ci ordinateur parce que montage ci ordinateur la dàqee quoi voilà tamit mais comme ordinateur ñëpp yoruñu ko tamit majorité ñi nekk youtubeurs yi téléphone lañ yor moo tax toujours di def version téléphone tamit dafay gën a dëppoo ak jamono waaw loolu la mooy li nga xam moom moo ci nekk kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah jërëjëf.